yéen nag du ma leen jël di dégg nga non du ma leen jël bu leen wax dara waaw kii xam dafa am benn liggéey boo xam ni dama am ñeneen ñu ma ko seexal dafa am ay daara yeneen soo amee yu mel nii da nga koy vidéo léegi yónnee leen ko ñoom aussi ci la ñuy inspiré wu pour zone ba ñu nekk ñu siy mën a jàppale nit voilà parce que comme tey gis nañ ni tour mi ngi fii ci kër gi mais yéen fi ngeen ko fekk yéen moomu leen ko te it bu fekkee da ngeen a ñëwoon sukkandiku ci ay xuraafaat ak yooyu mooy comme ñu doon dindi ci buntu beeg yooyu ñaari jinne duñu déggoo boobu ak bii mënuñu déggoo parce que kii mooy borom kër gi dégg nga famille bii ñoom moom lii mën naa dem dindi loolu waaw dindi ko dindi yëpp loo fa yor da nga koy dindi waaw kay maa ngi ñëw pareeguñu mais kii xale yi nañ ma jëlal suuf si yóbbul ma ko ne waaw ci perron bi noonu ana sa njaboot gi xale yaa ngi fi waaw après dañuy ñëw déglu waaw dañuy ñëw déglu voilà mu ngi noonu incha allah waaw léegi moom fii da ko luye woon après jënd ko dégg nga da ko luye woon jënd ko léegi nag yàlla dogal moom fi la fekk tour bi loolu incha allah te loolu bu fekkee dafa am te yow sa wàllu bopp nga doon uti ku la jàppale nga indi fi loo xam ni par exemple jinne koy doxal lu mel noonu sax mën na lakk kër gi léegi nag bu ñu ko censuré léegi nag yéen dafa am benn taxawaay bu ñu leen di waxtaanal yaa ngi dégg soog a mën a censuré kër gi dégg nga ñu jox leen ay ñaan yu yomb yoo xam ne di ngeen ko mën xam nga Faatiha Falaq ak Naas moom ñëpp ko mën mais dama leen wax moment bi ngeen koy def dégg nga loolu la incha allah ñii xale yi ngay gis ni ñii ci lii lañ judd voilà kii am na ci juróom benn doom yoo xam ne lii lay liggéey naa la woon vidéo am léegi nga di ko gis dégg nga voilà loolu la incha allah loolu la waaw voilà léegi nag gis ngeen yàq gi moo nekk nii voilà lii moom vraiment métti na trop voilà vraiment lii moom métti na lool quoi waaw loolu la incha allah ñoom nag wax dëgg yàlla moomuñu tuur bi waaye nag ci kër gi la ñu dëkk voilà mu ngi noonu incha allah néeg yi mu lakk mu ngi ci biir voilà mu ngi ci biir ni quoi loolu moo tax parce que comme ñoom kii ñu léegi bëgguñu kii bi loolu moo tax daal daañu leen wan lii rek incha allah après ma dem ñu waxtaan léegi xaaral ma jaar ci ginnaaw pour ngeen mën a am tuuti ci néeg yi voilà loolu la incha allah gis nga ko voilà mu ngi incha allah gis ngeen ni mu ko def voilà gis ngeen ko vraiment lakk gi métti na trop gis ngeen ko ñoom nag wax dëgg yàlla ñoom moomuñu tuur bi voilà dañu lëye woon ci kër gi waaye comme ñoom tamit dañuy dox ci wàllu xuraafaat ak affaire yu mel noonu te xam nga jinne moom ñoom ñaar bu ñu utee gis-gis maanaam ñi nga xam dañoo ñëw fekk si ñi nga xam ni ñoo fi dëkk problème mën na am gis nga néeg bii da ko taal voilà loolu la incha allah waaw mu ngi noonu incha allah waaw su ko defee xam nga ni laaj bi moom xaw na yàgg tuuti voilà loolu incha allah waaw xaw na yàgg tuuti mu ngi noonu incha allah waaw laaj bi moom vraiment waaw parce que boo gisee guy gi ni mu toll nii rek da nga xam ni kon vraiment këru cosaan la quoi yàgg na fi seeni borom nag ñoom dañoo tuxu dem Dakar léegi nag ki nga xam ne moo luye woon kër gi moom lañ mujjee jaay kër gi mu commencé fee am problème bi mais moom tamit dafa am ay bagages yoo xam ne da koo ut ñëw def ko ci kër gi pour ko doon aaree këram ak yu mel noonu léegi nag jinne ak jinne buñ déggoowul ñoom ñaar ak nit ñoo bokk ni ñuy réagir ñoom ñaar mu ngi mel ni ñaari nit ñu déggoowul rek waaw su ko defee su boobaa jafe-jafe mën na am waaw loolu incha allah léegi nag kon dañuy egg ci biir waxtaan ak waa kër gi dugal leen Fatou pour mën a censurer kër gi léegi en attendant ñu ngi xaar ki nga xam ne moom tuur yi incha allah pour mu ñëw xool ñu eggali liggéey bi ci moom incha allah kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah